nañ ci ñëpp sunu nuyoo ñu ngi koy jox sang bi suñ ko joxee ñi fi toog ñëpp jot nañ ko waaye ñuy seede kii ñàkk ki ñaanam waaye di seede it mbaax ji nekk ci moom di seede yéene bi nekk ci moom ci ndaw ñi ndawi adduna yëpp nag laa wax te jàpp nañu ne ki nga xam ne tey moom mooy orienté jeunesse ci xam-xam moom moo apporté la lumière ci suuf si te li wér mooy ñi fi taxaw wax yëpp dëgg rek la ñu seede dëgg rek laa talbisul xaqa bil baatili wa taxtumul xaqa wa antum taalamun n'habillez pas le vrai par le faux alors que vous êtes parfaitement informé loolu mooy teg tele ne nit su xamee dëgg daf ko war a wàccee ni dëgg ja ñëwee maanaam doo xam dëgg ne dëgg jaa ngi nii nga jël mbubub neen di ko solal dëgg kon jëmm ji nga xam ne moo ñëw ci seen biir ñaata at la fi ñëw waaye ñaata waxtaan la fi def waaye réussite bi tey nag lu wér la lu palpable la ndax amul sikk jeunesse bu toll nii rek maanaam lu toll ni li ñu gis su fekkoon loolu kese la ci arrondissement bi billahi arrondissement bi yëpp baax na te département bi baax na te région boobu baax na parce que ñi nga xam ne jàng nañ démographie xam nañ ne li may wax ni c'est vérifiable amul sikk xam nañ ne kenn ku ci nekk fi mu toll nii ay junni nit la parce que conscience day multiplier wu par la voie de l'enseignement képp koo xam ne jàngalekat nga donte benn nit la mën naa jàngal téeméeri junni nit bu fekkee jigéen la njaboot gu mu am kooku njaboot gu mu am kooku njaboot gu mu am ku mu xam dana def ci moom xam-xam bi nga xam ne moom la sang ñaan mii def ci moom bi mu nekkee ndaw te diggee muy nekk ndaw di nekk mag ci digg kooku mbaax rek la fay def ndax du def leneen lu dul mbaax ndax mbaax googu lañ ko jox mbaax googu mooy lan mbaax googu mooy nit bu xam boromam mbaax googu mooy nit bu xam boppam man arafa nafs faqad arafa rabb celui qui se connaît soi-même connaîtra son Seigneur waaye lan mooy xam sa bopp lan mooy daj sa bopp lan mooy àgg ci sa bopp waaye lan mooy jëriñoo sa bopp ndax daf lay xamal sa bopp ba noppi bàyyi la nga jëriñoo sa bopp xam-xam boobu la ñuy wax ilmul maarifatu billah c'est la science qui étudie l'existence de Dieu c'est la maison mère des connaissances maarifatu billah moo jur philosophie maarifatu billahi moo jur science te science tey moo jur mboolem xeetu xam-xam yoo xam ne fi mu toll nii dafa révolutionner dund doomi adama science moom moo ko xamle te science philosophie moo ko jur te philosophie ilmul maarifatu billahi moo ko jur la science qui étudie l'existence de Dieu moo tax waa ji wax la ne c'est parce que il pense qu'il a su qu'il est moom toog gi mu toog di xalaat ci la doog a xam ne moom ku nekk la waaw nekk bi nga xam ne maanaam jaam bi moom la nekk te boroomam bind ko ak bind bi nga xam ne nii boroom bi daf koo bind jaam bi ba pare xamal ko ne man képp maa fi ne loolu lu jëral lijjanti la jaam bi yàlla daf koo bind ba pare mu taxaw nekk jëmm nekk jaamu bi yàlla waaye yàlla bind la ba noppi xamal la ne man rek maa fi ne kon am na xam-xam boo xam ne moo lay permettre nga mën a dindi li fi nekk samp fi la fi ne woon kon am na xam-xam buy authentifier mbir yi loolu mooy lan ak nun koy jaar ak nun koy amee parce qu'on dit souvent certes il est plus profitable d'avoir de la science que s'habituer à manger et de boire parce que il suffit à l'homme de manger une ou deux fois pendant la journée mais il a besoin
de science autant qu'il a besoin de respirer ndax nit ki nokki gi ni muy duggee di ko génne noonu nga soxlawee xam-xam ndax ku xamut lu mu def wallahi la ilaha illallah du ko jëriñoo ku xamut ni ñuy toggee du jëriñ ku xamut ni ñuy dawalee du jëriñ ku xamut ni ñuy ñawee du jëriñ ku xamul ni ñuy jàngalee du xam ne dara kon xam-xam bi nga xam ne tey moom moo lay dimbali nga mën a am la benn force tranquille boo xam ne tey moo lay may équilibre ci digganteeg sa ruuj ak ci sa jëmm ji ndax dafa am borom xam-xam bu mag bu wax benn wax na ne nekkete jaam ñi buñ demoon ba xam ne li ñu foog ne moo fi ne newu fi ñu foog ne fa la ne newu fa léegi ñu xam ne ki fi nekk moo ne fépp ndax fi ñu ko foog newu fa fi ñu ko foog ñoom foofa newu fa léegi moom anamu ndax nit bu defee ibadat mën naa yàq bu jullee mën naa yàq mu defaraat ko bu xooree mën naa bañ a jub su nattee raka yàlla mën na ko bañ a nangu su ajee it mën na bañ a am aj waaye foo leen mos a dégg nit xam na yàlla xam yàlla gi ese fan nit su xamee yàlla mucc na nit su amee yàlla mucc na Sëriñ Ñaan nee na pièce bi manqué ci àdduna ba doxut maanaam xol yi mënut rafet kër yi mënut am jàmm lëndëm yi nekk ci kaw suuf si mu ne problème mu jamono lenn kese la muy yàlla moo manqué pièce bi yàlla la tudd dañ ko ciy delloo rek mu dox pièce bi nga xam ne moo manqué ci jamono yàlla lañ koy wax suñ ko dugalee rek mu dox nit lu mu tilim su xol bi amee yàlla rek mu dox moo tax yàlla xamal la ne man xol boobu laa soxla yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allaaha bi qalbin saliim le jour où ni vos biens ni vos enfants ne vous auront aucune utilité mais sauf celui qui vient à Allah avec un cœur saint ki ñëw ci yàlla indi xolam bu sell boobu yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na kooku mooy ñaar kon fonction bu mën a nekk nit a koy def liggéey yëpp nit a koy yor administration yëpp nit a koy yor poste yëpp nit moo koy yor gannaaw nit a koy yor nag nit kooku lañ war a defar qad aflaha man tazakka certes il a réussi celui qui a purifié son âme autant pour moi maanaam ki nga xam ne dem na ba sellal ruwam alquran saxal na ne kooku rek moo gañe réussir la wax mu ne ki sellal ruuxam moo réussir moo tax ku dajale léppi adduna te xolam bii jaayantewul ak Sëriñ Ñaan mii mu dajale lépp ci adduna te jaayantewul ak Sëriñ Ñaan ba xam-xam boobu nga xam ne moo lay defal nafsi boo jógee ci nafsi lawaamaat yi nga dem ci nafsu mutmainna nga jógee ci nafsu mutmainna nga dem ci nafsul kamal tracé boobu fekk buy si woo Mawlana Sëriñ Ñaan bi doo xam fu mu ne ndax li fi nekk te nit war koo xam dafa bëri te xamagu ko nag borom dëkk léegi maa ngi déglu kàddoom bi mu wax ju am solo ndax mu ne yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan juróom-ñaar mais moo bind suufu juróom-ñaar dañ dem ci benn saa seen daam bi fekke na ko ma ne leen te ñëpp ngi toog nag foofu ca tablu ci waaw ndax moom ay preuve la lay jox xam nga nit bu la nee kaay ma wax la ak kaay ma jox la bokkul Sëriñ Ñaan ay preuve yu palpable yu ñuy laal nii lay def dala naan maa ko def nga ne ko anamu mu ne la moo ngi nii taxaw te foog nañ ne ba mu fi nekkee ba léegi defar gi muy defar jamono mu ngi leen koy xamal waaye mu ngi leen koy won mu ngi lay won vidéo yi nga xam ne moom la defar jëmm yi nga xam ne moom la defar nga gis ko sa bët ma ne leen ana kan moo mën a jug tey xamal ñu ne alxuraan moo xamal nit ñi ne asamaan yi juróom-ñaar la fi sittati ayamin suma istawa alal arsi yudabbirul amra ana kan la ñuy jox micro ci ku
ku ñuy wax ne moom waxtaankat la ci islam moom nabi la yonent bi moo ko tax a jóg xam-xam moo ko tax a jóg l'islam moo ko tax a jóg te bu mu wax ne d'accord nag ndax képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah muy dëgg ci yow wa ashhadu anna muhammad rasulullah nga wax ko muy dëgg ci yow lépp lu alxuraan wax d'accord nga ci lépp lu alxuraan wax d'accord nga ci moo xam nga xam ko moo xam nga ñàkk koo xam waaye d'accord nga ci signature bi duggul alxuraan moo saxal ne asamaan yi juróom-ñaar la kan lañ koy dox mu vérifier ñu lool mu xamal ñu ne asamaan yi nii la nekkee juróom-ñaar ndax tey buñ tànnoon kenn ci ñooñu ñoo xam ne gëmuñ ci yàlla dara ne ko kaay toog nag seen téere bi yéen a wax ne asamaan yi juróom-ñaar lañ kaay la yàlla yu seen yonent bi kaay léegi kon problème am billahi kon problème am ku dul ku sang ñaar yar du leeral lool ndax ki taxaw ne yàlla mu ngi ci asamaan bi taxaw dem ci kaw mais yàlla mu ngi ci asamaan boobu kon kooku mënul leeral loolu parce que tubaab bi gën a ndaw xam na ne loolu taxawut tubaab bi gën a ndaw wala weddikat bi gën a ndaw xam na ne asamaan si moom benn distance rek la bu séparé benn xeer ak benn xeer parce que vérifier système solaire bi 4 planètes gazeuses la am ak 4 planètes rocheuses Neptune Uranus Saturne ak Jupiter mooy planètes yi nga xam ne gaz la boo limee ca kaw wàcc mooy fa gën a sedd wàcc da nga fa am ñeent soo jógee ci rotation boobu Mercure nga ciy teg ci Vénus teg ci Terre teg ci Mars maanaam kon ñun ci xeer wi ñu taxaw tey suñu ginnaaw asamaan la suñu diggante ak Mars asamaan la suñu diggante ak Vénus asamaan la boo jógee woon fii yéeg ci fusée yi ñu yóbbu la Vénus tey diggante Vénus ak Mercure beneen asamaan la léegi yow yàlla di ngay wax ne ci kaw asamaan la def fan ban asamaan ngay wax ci ban asamaan nga wax ne yàlla foofu la ne ndax yàlla nag bu doon wax jaam ñi ne gëm leen ma daf leen naan xanaa gisoo leen picc yi man maa leen téye xanaa gisoo leen bindeef yi maa leen bind xanaa gisoo leen maay jël luy dund génnee ci lu dee ma jël lu dee génnewaat ci lu dund yàlla li mu wax ñu gëm ko yëpp ay preuve la indi c'est des preuves palpables ndax loolu moom soriwut da ngay am mango léegi mu doon garab mu ngi dund nga wittu ko ñu xewlu ko ba mu jeex bu fekkee kuy xool la atte bu njëkk bi moom de lu dee la amul si ndax biñ ko wittee màggatul ñi xam laa wax lépp du mango kese nag fur yi yëpp soo ko wittee ci garab bi est-ce que day màggat du màggat waaye boo ko fa bàyyee day màgg kon biñ ko wittee am na lu dee moom loolu moom amul si léegi suñ ko gàttalee pour bañ koo xóotal dee na ak bu mu ci mën ci doon léegi nga jël ko dindi ko ba mu des benn jere dee na de nga jël ko dugalaat ko ci suuf mu nekk garab comme bi nga fekkoon dindi ci benn mu nekkaat garab boo xam ne ay junni lay génnee te benn garab boobu benn bu ci ne ay junni lay def kon mu jël luy dee ci boppam def ci luy dund loolu di dundaat tamit ci dee lay jëmaat kon preuve boobu nga xam ne suñu borom tegal nañu ko ñu xam ko gis ko waa léegi moom nekkam gi lan moo ñu koy xamal parce que moom ci boppam la woote yàlla boo jaamoo asamaan nam si doo dem Allah ne nous a pas créé pour qu'on puisse adorer le ciel ni les cieux ni la terre parce que quand Allah a créé les cieux et la terre c'était à partir du néant badi'us samawati wal ard idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun c'est ce qu'il a dit. Allah a dit ça, il a dit lorsque Allah a créé les cieux et la terre, c'était à partir du néant. C'est-à-dire, il n'y avait ni feu, il n'y avait ni de l'air, il n'y avait ni terre, il n'y avait ni cieux, il n'y avait même pas ni corps. Il n'y avait que Dieu. Donc, il est le premier, il est le dernier.
Parce que tu peux dire que quand Allah est le premier et le dernier, c'est pas vérifiable. Parce que quand il était premier, je n'étais pas là pour voir. Et quand il sera dernier, je ne serai pas là non plus. Et quand il dit que Allah wa badi, Allah est caché, quand il est caché, donc je ne peux pas le voir. Mais quand Allah dit al-Zahir, donc ça signifie que Dieu est apparent. Mais l'apparence de Dieu est vérifiable comment? Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum al-haqq. C'est ce qu'il a dit. Nous leur montrerons nos signes dans l'univers et en eux-mêmes. Donc il y a des signes qui mènent vers Allah. Et en eux-mêmes. Jusqu'à que leur devienne que c'est le Coran qui est la vérité. Parce que le Coran, c'est une parole d'Allah. Donc la parole ne peut pas être vraie, sauf autant que Allah lui-même le soit d'abord. Il faut qu'il y ait un parleur pour que la parole soit vraie. Manam jant bala mo so day fenk ba pare alquran gi mënu nek kaddu yalla te ki nga xamne moy wax alquran newu fi mi ngi fi mom fu mu ne nak te ñewul ci asaman bi nga doon wax nañ la ko legi teen ci kaw ne yalla ci asaman mom jomb na fi mu ne te nga wara deelu ci mom fafiru ila allah inni lakum minhu nasir mubin fuyez vers votre Seigneur je suis pour vous un annonciateur et un avertisseur daw leen jëm ci yàlla alxuraan ko wax kon nag su ne daw leen jëm ci yàlla kon am na yoon wi ngay demee école nag ak yoon wi ngay demee marché ak yoon wi ngay doxee mbokk ak yoon wi nga xam ne moom ngay demee liggéey bokkut ak yoon wi ngay demee ci yàlla de déedéet bokkut ak yoon wi ngay demee màggal sax nag mën ngaa dem màggal ñëw te du eggagoo ci yàlla yaa ko gën a xam jaru ñu lay indi benn kàddu pour nga comprendre ko nit xam na ne mën na dem Makka ba ñëw boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa dëggal na ko mën nga dem Makkatal Mukarrama ba ñëw Makka ni mu baaxee te lu baax tax koo jóg ba mu jógee ba lii nga dem fa ba ñëw te doo am dara loolu moom lu wér kon nag kàddu baa ngi noonu dañ doon ubbil sang bi nga xam ne jamono lañ koy seedal lii mbokk bu baax doo fi yëpp xam ngeen ne xel ci mbaaxu kii la ndax ñun ruus la ñuy def ruus bu jëmm taxawee jël ñu ko di wax di toftal ay baat dina ko wax moom mu toog moo tax bi ñu jëlee li ñu njëkk a wax mooy ñàkk ki ñaanal ak defar gi mu nam ma defar addina te fu mu dem kii coono yi mu daj pour ñi nga xam yàlla coono yi mu daj pour nit ñi xam yàlla soo leen ko gisee ak soo leen ko gisut ñun suñ ko gisee ak suñ ko gisut ci saa yi mu ngi feneen ak feneen noppaluwut dalluwut deful dara lu dul fexe nit ñi am lu baax kon kuy sikaral ku mën a woyal ku mën a taggal kuy aalul ni ko sikarkat bi waxee léegi ku yuuxu mu ne ku yuuxu sax yuuxul kon nag sang ñaan a ngi waaj a wax mooy borom jamono salaamaaleykum wa rahmatullah